salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di bëggee di leen ziar di leen joxat seen wàccuwaay xëri la sutub kocc bi mën na kànja mën na maafe point 1,. na ngeen dafa coro naka talax réew mi de lëfa gi fii lëfa réew mi léegi nag gars yi wax dëgg yàlla man a xëri sutub kocc bi Baye Xalaat TV Baye Xalaat TV am nga jàmm ay waay Baye Xalaat TV naka ay waay l'homme inconnu géej naa laa gis nag am nga jàmm Baye Xalaat TV Baye Xalaat TV l'homme inconnu man xëri sutub kocc bi namm naa la de naka talax la réew mi Baye Xalaat TV Baye Xalaat TV am nga jàmm. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bii di Xalaat TV. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi seetaan seen bii di Xalaat TV am nga jàmm maa ngeen yebu la Baye Xalaat TV naka tarax la réew mi. ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. ay attaché woo ceinture nag attaché woo ceinture de dama ni ñi leen di nuyu waaye baat bi am nañu ko ñemewul nag c'est voilà am na ñoo xamante ne baat bi bu ñu xamoon borom yow ma xuloo jër basar lay fanaani dañ koy kiil de na ngeen def ak coono waaw léegi nag tey de dama bëggoon ñu waxtaan rek parce que nag réew mi waxtu dëgg yàlla man xëri satub kocc bi nii laay def dama bëggoon ñu waxtaan nag tey moom dama bëgg mën ak yow ñu waxtaan wax dëgg yàlla damaa xamul nag loo indi. tey nag dañuy wax ci kaw Mansour Faye gis ngeen di fan yii yëpp mi ngi def cinéma di jouer théâtre ba fi mu ne nii ñoo ngi ci coowal Mansour Faye wax na fii Ousmane Sonko tontu na fële. ci wa jaa'iran ak wa baati man ku kurise yaa xam. soo mu wayu tuuru na kasi abana ku kurise yaa xam. tey damaa bëgg ma waxtaan ak Baye Xalaat TV ci wa jaa'iran ak wa baati man parce que man xëri satub kocc bi neewoon naa leen talax réew mi rakkam ji rukkum jee xola jayi politiciens yi ci réew mi man xëri ci lay yëngu di ci wasluwaaq ku kurise yaa xam ku kurise indépendance ay waay nit booy ñaan da ngay ñaan indépendance totale déggoo ma de nit booy ñaan da ngay ñaan indépendance totale Baye Xalaat TV mi bëggoon na maa waxtaan ak moom ay at ci ginnaaw waaye wax dëgg yàlla boo ma ko laaloon rek ci ngaam laay fanaan parce que ñoom ay victime lañ te defuñu waxuñu lu dul xeex ak yelleef ci mim réew ànduñoo kenn day ko si mbët lan mooruñu taat dàq ñu weñ ànduñoo kenn de dëgg rek dëgg ci wa jaa'iran ak wa baati man léegi Baye Xalaat TV Mansour Faye moom lan moo xew ba Baye Mansour Faye mii maanaam détourné nañu ci li gën a am solo muy suñu milliards yi ñu ko dénkoon te mu war ci indi ay leeral. suñu milliards yi ñu ko dénkoon ak ma bëgg milliards nag suñu milliards man daal damaa waaru man damay xëy man xëri satub kocc bi am problème mu 100 francs yu ma jënde fondé man di dégg ay Baye Mansour Faye ay Baye Farba Ngom gars yi ay milliards léegi milliards yooyu laa bëggoon ñu leeral ko xëri ànd ceeg wax dëgg yàlla suñuy naataangoo Baye Xalaat TV. kon milliards yooyu indi cay leeral bu soobee kun fayakun. moom Mansour Faye war a dem wuy ji OFNAC ak comité de suivi bi nga xamante ni teg nañ ko fi ngir mu caytu xaalis bi ñu def ci xeex Covid 19. ndax def na ko ca ndax def na ko ca. nee na dépensé na 60 milliards 709 millions 693 mille 520 francs CFA. non day dul non day elma non day loolu mënul nekk. non réellement loolu non man li nga wax sax comprendre ma ko nga di Baye Xalaat nga ni. nee na dépensé na 60 milliards 709 millions 693 mille 520 francs CFA. non man comprendre ma de est-ce que doo ko jéem a wax ci kàllaamay kocc ma ni est-ce que doo ko jéem a nafar ci wolof man li nga wax daa bëree un trop non daa bëree un bëri ay 2 ay 7 ay 8 ay 9 ay milliards la ci teg wax ko ci wolof ndax ma comprendre. ñu wax ko ci wolof mu leer Mansour Faye nee na dépense na lu toll ci juróom-benn fukki milliards yu tegal juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñeenti millions yu toftal juróom-benn ak juróom-ñeent fukk ak ñeenti téeméeri junni yu teg téeméer ak ñeenti dërëm. day dul non day fen Baye Xalaat non day fen waxul dëgg non day fen maanaam li ñu wax ci milliard bu ngeen ko mënee jàpp ngeen sànnil ma ko ca commentaire yi man mënuma koo jàpp dërëm bi daal jàpp naa ko ci dërëm bi au fin terminaison dërëm non loolu jàpp naa ko
yee waxul dëgg de day fen de day fee Baye Xalaat dikkal. nee na loolu la dépensé mais ci information gouvernement bi nee nañ fonds gi ñu jagleel dund geeg transport bi yëpp 69 milliards la. waaw loolu mooy faux facture pour yéen ñi xamul loolu mooy faux facture xëri jënd commande bii pour réew mi jënd ko 2500 fexe ba defar lu facture 4 millions 500 waaw loolu mooy faux facture. loolu wax dëgg yàlla li bi Sénégal la mais bu doon Israël wala Bagdad wala Iran wala ay Allemand wala ay Belgique bu doon Hitler la moom sa bopp lay dagg moom bopp ak baat nga bàyyi Hitler moom caaxaaniwul yii affaire yi toj bàyyi Hitler caaxaaniwul yii non bàyyi Mansour Faye yaa ngi nii non kenn du ko tëj on coupe les mains sàcc moom dagg loxo rek Mansour a mën a fen faux facture ngi nii lii mooy faux facture Baye Xalaat di kër. mais lu mu ci mënti doon moom Mansour Faye dénkuñu ko woon lu ndaw te xamoon na xel ne tôt ou tard dina indi ay leeral wax ñu suñu koppar fan la ko dugal. waaw loolu moom wax dëgg yàlla ñu ngi ci waxuma lay milliard de dërëm ku ko ci sàcc rek ku ko ci sàcc rek di nga leeral atum leeral ma daan naa faral naan leen jamonoy Macky Sall dañ koy fàttali suñuy sët. naan ko atum garanaat lacrymogène ya waaye at mi atum leeral la 1 an yii bu ngeen bëggee dégg maa ngi dégg ci réseaux sociaux yi ñu ci roxi Sonko na nekk ci liggéey bi Diomaye na nekk ci liggéey déedéet premier mandat bi 1 an yu jëkk yi atum leeral la pour muy leer pour yéen ñi xamul sàcc suñuy milliards yaakaar dañuy bàyyi noonu mu sedd maanaam première année bi 2024 atum leeral la. Diagnostiquons la situation de ce pays et attrapons les voleurs ci waja iran ak wa batiman insiste pas on coupe les mains non dagg loxo sàcc dagg loxo loolu waaw bu doon màkk nañu def nag wax dëgg yàlla nag waaye déedéet nag xalaat dikkal. d'autant plus que depuis le début ca njëlbeen ba ci la wone moom Mansour Faye ne jubal taxu koo jóg. waaw loolu nag wax dëgg waaw léegi ku yorum ko mën daal jubal taxu koo jóg waaye comme naka noonu. lubalkat la ab sàcc la te newul koo xamante ni day wax dëgg mooy bi mbiru transport bi jibee maanaam yóbbu dund gi ak kaawu Diop Sy bi ci la ni moom Mansour Faye xamul Diop Sy. day duul de loolu de bu ko waxee day duul moog Diop Sy ñu yàgg a toog di lakk seeni picc poobar seeni nen moo naan seeni bisaab seeni jolis yi day fente bu ko waxee waxul dëgg de ay waaye ndaw Samba xam xëri di jokkoo xëri siq ak moom ay business ak i diil ba éclaté nga ne xaw ma ko mbete Gambie ma ne mbete Gambie di de Gambie yi sax jóg nañ ci ma ne mbete tuxkatu boon Gambie de boo refee solo boon bu alkaati bi ñëw nii bu la neexee tux ba mu neex la boo ko séenee teg ko ba mu jàll nga foraat dem loolu de la bàyyi Mansour bëgg a indi ci réew mi non loolu doxul fii loolu ay article ak el Gambie la segam jógewu fa non Baye Xalaat non yow boo bëggee yow amaat nañu waxtaan yii daa koy soxla ay waay Baye Mansour a mën a fet nee na xamul Diop Sy. Diop Sy moo ci indi après ay leeral ne xam na ko moom Mansour Faye daañu ci ñëw pour wan Sénégalais que ni Mansour Faye bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo dàkk tàppale ci nguur gi fi nekk ak ñàkk wax li nga xamante ni dëppoowul ak li am. Diop Sy duuloo na ko waaw loolu xam nga nag wax dëgg yàlla picc mu lakki kus day bëggi morom de Diop Sy xam nga ne du fanaan ci ngaam bàyyi Mansour Faye déedéet moom kay bu ñu fanaan ci ngaam ñoom ñaaree ànd dem fanaan ci ngaam waaye Diop Sy kaso ba Mansour Faye libre déedéet non loolu Diop Sy du ko nag Diop Sy defewul noonu borom Amadou Ba Baye Diop xalaat dikkal. mais foo tourné ci réseaux sociaux yi ñoo ngi naan ani audio bi fi mu ne nii coowu audio moo nekk buzz. sakat ñun sunu ngañ ji audio de moog dicté préparé yam rek audio du preuve ñun soxlawun audio ñun nan lijjanti audio te carnet yi ne fi nan lijjanti audio te rapport yi ne fi nan lijjanti audio maanaam te si ay milliards nekk seeni compte bancaire ci yan raison Fatick Kaolack Ngasobine am jam ñaajo am YouTube bi na ngeen def ak coono ci yan raison ñun nan lijjanti audio te kayit ni faa nga dàng lu ne faa nga kenn du ko jeex waaye déedéet waaye ab dërëm nag buñ koy wër tuuti gaa tax de waaye lii tuutiwul ab dërëm buñ koy wër tuuti gaa tax waaye lii daa tuutiwul waaw loolu moom war nañ koo lijjanti. Baye Xalaat TV jërëjëf kontaan naa ci yow de dund ba dund sàppale day dem àjjana Baye Xalaat TV namm naa la nag
bëgg naa ñu gisee Baye Mansour sàcc la waaw man kay naka jekk ma xool ko kanamam ji ba kanam yii bëtam yu sew yii takat ak gaaw ci porte plainte fii ne woon waa ji boo ma ko waxatee ma porte la plainte ñoom ñëpp ay victime lañ pare gu ma ci victime yi nag maa ngi ñëw mais ñoom ñëpp victime lañ ay victime lañu. Tahirou Sarr mi yàlla teral victime la. Madiambal Diagne journaliste mi yàlla teral ci réew mi victime la. Serigne Bassirou Gueye mi yàlla teral ci réew mi victime la ay nit yu yàlla teral la yu am teraanga macha allah yàlla leen jég. yàlla na ma yàlla musal yi teraangay sàcc man na yàlla na ma yàlla musal ci teraanga lakkum teraanga ku mu wala ya teraanga man lu sama yoon sax yàlla na ma yàlla musal ci teraangay sàcc teraangay voleur yowmal xiyaam nag yowmal xiyaam nag boo bëggee dégg dëgg man kay moom boo bëggee dégg dëgg moom man yowmal xiyaam bu Sénégalais yi taxawee nii surtout politiciens sénégalais yi damay xool alignement waa Israël wala waa Bagdad ma dem taxaw fa ndax ñoom lu mu dee ñoom day jixaat teraangay sàcc kay teraangay sàcc yal nañ ci yàlla musal ñëw macha allah yàlla leen jég. gone yi seen téléphone lañ yor ci àdduna bi dëkk bi immeuble bu ñu gis ñuy tabax bu ñu déggee ni diwa ko moom ñu filmé yónnee te loolu nag Adja dañ ko war a ba. offensement de chroniqueur yow kan mooy Adja am ban Adja nga wax xëri la xëri du Adja du Adja xëri la jënd force filmé force nga dañ ko war a ba man téléphone laa leen jëndal man téléphone laa leen jëndal de bu bees pour lu kay pour ñii nii. non day yomb nag day yomb de man de téléphone bés pour laa leen jëndal iPhone 14 laa leen jëndal xamante ne fu ma taxaw damay zoom ay drone sax ñu ngi koy waaj a wut de pour inspecter les lieux ay drone lañ leen a jëndal de fu ngeen dugal xaasu réew mi ay drone la ñuy jël bu ngeen tëddee nelaw drone yi topp kaa léegi topp kaa bi drone yi lañ koy jox drone yi. achetons les drones s'il te plaît les influenceurs achetons des drones xam nga da nga koy yabal mu dem fii ngay toog yabal ko mu dem fu la neex waaw lijjanti du suba ñuy sangoo sax war na yoo xam ñaata poofa ne non on va tout régler nag wax dëgg yàlla nag alors réew mi du naxasaaye noonu de. ndax amaana sax immeuble yi ñuy vidéo diw moom yi moomu ko. de léegi ñu jaawale de. waaw léegi nag ñu dem xooli. bala ñoo xooli déglu laa la wax fii jaawale amu fi Sénégalais moom boo bëggee dégg dëgg du sos. waaye nag mën naa yokk non jaawale amu fi ci wa jaahiran ak wa baati man léegi nag dañuy ànd xooli ba xam liñ naan dañ koo jaawale am yéen seen bopp yéen a bëgg a jaawale nit ñi parce que nag engageons en tant que chroniqueur prenons-nous parce que nag mënoo doon chroniqueur bëgg di dox ci ay fee ba pare di maanaam di taal daaxe gi ba pare bëgg ci xëpp ndox loolu mënul nekk. déggoo ma de acceptons ce que nous sommes des chroniqueurs nous sommes des influenceurs nous sommes des porteurs de voix il y a des gens qui nous attendaient à tout le moment sur le net et les télévisions kon disons la vérité da kenn jaawale wu fi dara engageons et prenons nos responsabilités et parlons prenons nos responsabilités et disons ce qui se passe dans ces pays. Mais faut pas peur, tu ne peux pas être un chroniqueur, un porteur de voix et peur. Non, loolu mënul nekk nag den chroniqueur doon porteur de voix ba bëgg a ragal non disons la vérité à la population disons la vérité maa ngi jégalu nag seen plateau bi wax dëgg yàlla ñu ma neex ngeen nag dama leen topp guddeeg bëccëg waaye nag ñoom noonu la ñuy def ñoom dañuy xam ba mu baax daal ci laal tuuti ndox mais nag ñu doy na borom xel ndax ñoom wax dëgg yàlla dañuy bëgg les prophètes yéen sénégalais yi seetaan yéen ay comp ajees li booy wagay naan ajees on a touché kon ñu xooli. léegi nag sama gars yi mi ngi nii nag maa ngi ci kaw kiiwu ngor bi lamp ngor bi foire bi gis ngeen immeuble Madiambal Diagne ngeen jàkkaarloo immeuble Bassirou Gueye mi ngi nii gis ngeen mu leer nañu ci yéen immeuble Bassirou Gueye 14 la 14 plus R plus 14 la kii R plus 17 Madiambal Diagne lii moo taxoon ñu bëgg rey Ousmane Sonko gis nga lii xoolal gis ngeen fii Madiambal Diagne bi nii xoolal ba nii yëpp ñoom ñoo ko xoolal gis nga ñoom ñëpp ñoo moom
xoolal école bi gis nga Mbaye Gueye moo ko defoon ay naar lañ ko ne Mbaye Gueye moo ko doon Taïbou Sarr moom fii Taïbou Sarr xoolal terrain Taïbou Sarr bi xool leen te doon liggéey impôt domaine xool leen Taïbou Sarr moom lii yëpp gis ngeen Taïbou Sarr terrain bi ngeen seen nit moo ko gis ngeen Taïbou Sarr gis ngeen gis ngeen ko nii lii yëpp dañ ko fi réservé woon. lii yëpp dañ ko réservé woon pour moom xoolal pour buñ jëlaatee nguur lii yëpp dañ ko fi réservé terre bi yëpp dañ ko fi réservé woon pour buñ jëlaatee nguur ñii bu ñu jëloon nguur gi xam nga ni ñuy def ku wax ñu woo la rendi la xoolal gis ngeen lii yëpp dañ ko fi réservé woon pour buñ jëlaatee nguur non moo tax man ne man gëmuma stratégie Macky Sall stratégie suñu borom laa gëm parce que am xool leen oto yi nañuy def 3000 ku bëgg ñeeg ñu indiwaat la ba fii 3000 waay sàmm ba pare ñu jox am naar ci kaw mu xool di jaay sàngara gis ngeen immeuble yi gis ngeen immeuble yi ñëpp immeuble nguuru Macky Sall lañu voilà léegi nag fii nag mooy foyer Ngor bi ñu jox fi naar gis ngeen fii lañ jox benn naar mu def fi foyer gis ngeen foyer naar danañ ko jox la ñu jox ko Sénégalais non mu def restaurant sax mais naar waaw lii de xam ngeen di wax dëgg yàlla ku fi taxaw naan ay sos laak filmé loo moomu lëg maanaam ci xel ak xalaat parce que nag ñun ñëpp ay doomi wolof lañ ci xel ak xalaat ak nit il fait fort de waaw ci xel ak xalaat ak nit Baye Madiambal Diagne buñ calculer calculons les années de Baye Madiambal Diagne exemple xam naa ne amu ko exemple xam naa ne amul at yooyu 65 ans Madiambal Diagne at mu ne Madiambal Diagne na ci gagné 20 millions at mu ne Madiambal Diagne am 20 millions at laa wax ndax problème bi mooy fii amul benn liggéey booy liggéey ci réew mi weer dee ñu lay fay 80 millions 100 millions 200 millions néew ma amul waaye ay benn la de ngay liggéey weer dee yow sa salaire yegg 80 millions wala 100 millions wax leen ma kan la te bâtiment yii ma gis ku dul milliardaire amoo ko ku dul milliardaire mënoo ko R plus 14 R plus 17 du am suuf bâtiment ay R man maçon yi sax laay waxal maçon yi na ngeen def am ngeen jàmm maçon yi pere ñu waxtaan ngeen defal ma ko ci commentaire yi yéen xam ngeen ne ay R maanaam ay R bokkut ak bâtiment ay terrasse étage mais ay R laa wax de non suuf sa du bari day leer suuf sa du bari de R yi suuf si du bari mélange bi suuf si du bari ciment sec lay doon non ciment sec saako ciment la ñuy dagg mélanger ko laal ci tuuti suuf 10% de sable couler ko poto kër gi ñaata poto la am léegi 160 poto multiplié par 3900 xaw ma 3750 saakub ciment te kër gi li mu jël ëpp na fukki camions yi 20 mètres yii genn kër gu nekk lañ ci jël ëpp na juróom benn sartre camions yi 20 mètres ciment waaw fan lañ jëlee boobu xaalis xam nga parfois man maçon yi laa xal de sama yoon nekku ci keneen man maçon yi laay wax maçon yi yéen seen bopp xam ngeen ni bâtiment bii ay yong tabaxu ko ay millions tabaxu ko ay milliards a koy tabax main d'œuvre doog a ñëw wuy fer wuy ay béton yee ay sàcc lañ non lii kuy liggéey kese fonctionnaire non mënul ne fonctionnaire bàyyi Sonko liggéey impôt et domaine ba bàyyi exemple bàyyi Sonko bu du bàyyi Sonko daa am sens sax na bu am kër de bàyyi Sonko nii daa defi pere ouvrier kat pour nga tabax Sénégal fii ouvrier wala fonctionnaire yaa xam agent maîtrise loo mën a doon non pour nga tabax ak salaire bi ngay am foo jaar da ngay def prêt banque pour mën a tabax léegi yow simple journaliste yow télé bu baax amoo ko site d'internet bu taxaw rek amoo ko nga tabax immeuble fan la jóge loolu jaron si gonsa